wér ak tan ak réussite ci mission bu bees bi ñu ko jox loolu suñu cër la te loolu duñ ko mos a bàyyi dañ nag waxaat ne dañ ko jëloon ci loxo Aliou Sarr Aliou Sarr li nga xam ne tey mën naa ne tëj na sama mentor la ndaxte ba mu tegoon tànkam ba tippi génn làmb ji dama inspiré wu ci moom ci lu bare ndaxte doxal na làmb ba làmb bi yegg si comme mu yegg soon dama koy jox ma ne nag àla budd du ma dellu ginnaaw damay avancé fa Alioune Sarr bàyyi woon làmb dama ciy yokk waaye du ma ko wàññi ca loolu lañ ne woon ak équipe ma àndaloon di ci liggéey résultat yi ku nekk mën na kaa effectivement te suñu am lu bare ci biir ay résultats boo seetloo bu dee làmb naa jël làmb wàññi également violence bi ñu jàmm ci làmb ji ak yeneen yu bare yoo xam ne ay réforme yi ñu indi ñii su loolu su mënee am c'est parce que dafa am ñu jàppale woon li ñu jàppale mooy surtout presse bi bu ngi ñu tegee benn ñu wasaare ko ñëpp xam yéen am nañ leen jukkat di gërëm amateur di gërëm promoteur di gërëm manager di gërëm entraîneur yi di gërëm association de lutte yi di gërëm par la nationale finalement di gërëm samay mbokk di gërëm sama famille di gërëm waa Kaolack di gërëm Saalum yi nga xam ne ñu ci Dakar dafa ñooñu jàppale nañu. dégguma mais ay la yowin waaw su may collaborateur loo ci wax mooy membre de bureau booy micro yi dina lekk la nekk membre yi comité de CNG bi ñooñu li am coow li ñoom la ñu Bira Sène moo ne ko président CNG waaye ñoom ñoo taxaw liggéey te liggéey bi si mu gërëm nañ sant leen ñoom ñëpp na ci gestion bi nag man gis naa ne xëy na teggi naa tànk waaye Malick Ngom mii teggiwul tànk ñaar tànkam la taxaw parce que ci gestion bi may génn ci la bokk kon dafay continuer kon li ma mën a def mooy ma gërëm ko sant tout d'abord di ko ñaanal yàlla may ko ndam yàlla may ko ndam ñu wees suñuy njort ñun yàlla mën na ko yàlla def mon cher Malick président Malick vraiment ak man mii nga xam ne man la ñu porté à la tête du comité national may tàmbali samay kaddu pour remercier son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, mais également madame le ministre de la jeunesse, des sports et de la culture ci confiance bi nga xam ne am nañ ko ci sama jëmm ji diriger lii di nga xam ne moo di comité national de gestion. ma ciy remercier également tous les acteurs de la lutte de quelque bord que ce soit, muy la presse, muy les lutteurs, muy les promoteurs, les managers, les présidents des écuries, tout ku ma limul rek xëy na matul mais sama xel mu ngi ci moom. di remercier également le bureau sortant et à sa tête le président Bira. Il l'a dit dans son discours, ñoo nekkoon Kaolack en 2006 ba 2010 ñoo nekk Kaolack. J'étais sur le terrain, il était président du comité régional ñu xamante bu baax a baax yàlla dogal nag ma jiitu ko Dakar par affectation en 2010 mais terewul la collaboration a longtemps existé yàgg nañuy collaborer ci lépp loo xam ne day jëmale lamb kanam
bi yàlla dogalee en novembre ñu fal ko mu yegg si fii comme président nous avons travaillé liggéey nañu pour lu jëmal lamb kanam comme ni ma ko waxee même su fekkente ne mosuma bokk ci bureau comité national de gestion mais bokkoon naa ci commission centrale des arbitres am fa ndombo tànk te commission centrale des arbitres ci kuréelu CNG la bokk du moo wane ne collaboré na ma koy remercier nag ci liggéey bi nga xam ne def na ko moom ak équipe am jële woon na lamb fenn am na fu mu ko yóbbu ba tey mu ma koy jox ak équipe bi nga xam ne moom laa nar a jiite ñu war a teg ay jéego di rendre hommage également au président Alioune Sarr parce que ñooy naan pëccum liir bu neexee yaay jaatee ci mbagg yi 26 ans def na ko fi marqué empreinte am ñun ñëpp ñu toppoon ci ginnaaw ba yàlla dogal mission am jeex ñu ñaanal ko mu noppalu ci jàmm ak mu am mujj bu rafet noonu également la ñuy remercier waale ki nga xam ne jël na relais bi ci président Alioune Sarr muy président Bira ba 4 ans yi nga xam ne def na ko ci làmb am jéego yu mu ci def mu ñu koy jox tey jii ñun aussi dañuy bàyyi suñu xel ne suba dinañ ko bàyyee keneen donc puisque ñu ngi dugg xam nañ ne suba dinañ ko bàyyee keneen di ñaan rek ñu gën a bañ a gën a yées ci ñi nga xam ne ñoo ñu précédé ci développement lamb di ci profité nag di woo ñëpp parce que ci diggante bi lu bari xew na ci mais may dalal xelu ñëpp bugguma xàmmee kan moo faroon fii ak kan moo faroon fii lamb moo ci war a gagné donc képp koo xam ne ak fu mu mënoon taxawee am nañ ci droit parce que bu ma yaakaaree ne kii moo gën a yóbboo lamb ci kanam kii yaakaar ne c'est naturellement comme ça c'est le sport mais ñu fàtte loolu yëpp xool naka la ñuy booloo ñun ñëpp nekk benn pour que lamb jëm kanam foofu rek bugguma sori lool parce que installation bi defaguñu ko te il faut que ñu installer ak kilifa gi di ministre bi ñu toog mu jox ñu feuille de route bi ñu gën a yaatal ci conférence ci yeneen situation vraiment di remercier le président Bira ak équipe am xëy na dina am lu ñu xalaat ak équipe bu bees bi bu dee mën na yóbbu lamb ci kanam ñu réfléchir ci ak bureau bi ak acteuru lamb yi surtout pour que dogal bu ñuy jël mu nekk dogal boo xam ne dañ ko waxtaanee ak acteuru lamb ñu ci bari ci équipe bi ñu ngi ci biir nga xam ne ñu ngi woon ci Bira ñu ngi woon ci équipe bu bees bi donc loolu quelque part dina yombalal collaboration bi te ñu def ko ci collaboration dëgg collaboration jub collaboration jubal xëy na buñ ko defee rek lépp lu ñuy def xalaat ne mooy jëmal lamb kanam dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax. yëg-yëg bi quoi laa doon laaj yëg-yëg bi par rapport ak tey boo xoolee bi ñu waree wut président bi ak nit ñi am ñu bari ci lamb génn taxaw ne Malick Ngom muy mbër yi ak ñeneen rawatina mbër yi loolu tamit ban impression la def ci moom ci Malick ak ban yëg-yëg bi ban la. loolu dafa nekk mbégte lay doon parce que boo toogee sa kër bañ ne la kaay jiite ñu am na sas bu rëy boo xam ne mu ngi sa kanam. wax nañu ne ñu ñëw jiitu leen parce que xëy na dañu am confiance boo xam ne yaakaar nañ ko ci man donc am na loo xam ne awma droit décevoir ñoo ñu porté woon combat bi ñi nga xam ne aussi seen xel mu ngi doon xel mati ndax dina ko mën ñooñu aussi am naa défi personnel boo xam ne war naa ko relever pour gën a dalal seen xel donc kontaan naa trop di ci woo ñëpp journaliste ku nekk ci boor bi nga ne mission bi man kese mënu ma ko réussir mais ku nekk yaa xam reporter nga yaa xam mbër nga manager képp koo xam communicateur traditionnel fàttewuma kenn ku ne am na loo xam ne mën nga ko ci def ci cin li pour que affaire bi toggul duñ ko yëkkee ñëpp mën ci jëriñoo voilà merci un an yi ndax taw ma ci dugg ci loolu voilà donc dinañ ci dugg ci installation donc là ce que je voudrais dire c'est d'abord commencer mon propos par remercier la presse d'abord le déplacement que vous avez fait pour assister à cette cérémonie de passation de service entre le président sortant, M. Ibrahima Sendi Bira, et moi-même, Malick Ngom, à la tête de la nouvelle équipe. Par la même occasion, je remercie son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, mais également Madame la ministre des Sports, de la Jeunesse et de la Culture, pour la confiance qu'ils ont placée à ma modeste personne. Cette confiance également a été celle des acteurs, de pas mal d'acteurs de la lutte, en l'occurrence des lutteurs, des managers,
et tout le monde qui gravite, des managers, tous les acteurs qui gravitent autour de la lutte.